ñu ngi sant yàlla buur bu baax bi am yërmande ñeewante ci jaamam yi, ndax jamono ju ne mu ngi nuy jagleel ay waxtu yoo xam ne war nañu cee mën a farlu ba tonoo ay xéewal yoo xam ne moo nuy noppal àdduna waaye mooy tax ñu mujj àllaxira. yàlla na nu yàlla dimbali ba ñu tënku ca. buur ba maa ngi koy seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ko dul moom, di ko seedeel na sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sang boobu. yàlla na nu ko yàlla fayal mboolem saxaabam yu tedd yi. ginnaaw yi loolu yéen jaam yàlla yi maa ngi dénk sama bopp ci njëlbéen di leen dénk ragal yàlla topp yàlla. bés yu tedd wala weer wu tedd dëgmal na, muy weeru yërmande, weeru njëggal, waaye weeru goreel nu ci safara. muy weeru koor wu màgg wi, weer woo xam ne benn ponk la ci ponki islaam yi juróom yi la. waaye it yàlla def guddee bëccëg ba nga koy or, guddee ngay jóg di naafila yooyu yàlla di la ko fulal, di la ko ëlbatil, di la ko defal ay farata ngir màggaay weer wi. waaye muy weer woo xam ne weeru muñ, ndax weer la woo xam ne ko mën a lu muñ doo mën a muñ ci bàyyi sa lekk wala bàyyi leneen lu yàlla tere ci bés yi. waaye weer la woo xam ne weeru ref taraanga, weeru def lu baax la ci diggante jullit ñi, jàppalante, dimbalante, yërëmante. waaye weer la woo xam ne weeru alquran la, ndax alquran ci guddik weeru koor ci la wàcc. waaye muy weer woo xam ne loo fi def yàlla fulal la, bu dee farata mu fulal la ko, waaye bu dee naafila mu defal la ko muy farata. waaye muy weer woo xam ne it doo ci duggee mu lépp loo defoon ci ay bakkaar juyoog moom lu neexul yàlla ci ay bakkaar, yàlla fal baral la ko ci weer yi. kon weer la woo xam ne weeru ndam la, weeru dëgg la, weer woo xam ñëw na ngir dindi neenal neen gi fi nekkoon ci àdduna. waaye weer la woo xam ne dina tax jullit yi nga xam ne ñooy dugg weer wi ñu not seen bakken bi nga xam ne mooy moom la ñu tudde am maaratu bi suba, bakken boo xam ne lay xiirtal ci lu neexul yàlla. yàlla na nu yàlla dimbali nag ba nu not sunu bakken bi wu. waaye ba weer la woo xam ne it yàlla dina ci tënk seytaane mi nga xam ne moo la doon puus ginnaaw ba nga toppee sa bakken mu lay jalxal ba lu neexul yàlla ci fukki weer ak ñaar nga nekk ba fukki weer ak benn nga doon def lu neexul yàlla ba weer wi muy weeru yërmande mu tënkal la seytaane ba nga mën a not sa bakken ba def ci loo xam ne lu lay jëriñ àdduna ak àlaxira. kon weer la woo xam ne it yàlla daxañ ñi ci guddi goo xam ne tuyaa ba jë moo gën mu ëpp fuuf junniy weer yoo doon jaamu yàlla, weer guddi googu moo ko ëpp ngir rek teralal ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu. kon yii nag ku ko yàlla xañ na nga xam ne perte nga. kon yàlla du yàlla dimbali ba duñu bañee bokk ci ñuy perte ci weer wi. kon weer wii nag weer wu mel nii kon war nañu waajal ko, teeru ko teeru woo xam ne ni nga fonke sa gan ga nga fonkoon mu di kum mën a doon ngay teeru mu jaral lu ne, waaye weer wii moo war a yellool nga teeru woo xam ne loo doon teeru ci nit ku mu mën a doon weer wi moo gënoon a màggal, ndax weer ndi la ci yàlla defal ci aw yiw. te it na ngeen ñaan yàlla, nu àndandoo ñaan yàlla weeru tedd woowu wu màgg woowu yàlla na nu yàlla dimbali ba nu agsi ca, bu ci agsee yàlla na nu yàlla dimbali ba ñu màgg ci yiw. lépp luñ ci def yàlla na lu neex yàlla ci barkab yonent bi sallallahu alayhi wasallam. weer woowu day weer la woo xam ne yàlla nee na ngëneel yi ci ne war ngeen cee bég, ndax ab jullit warul lu bég lu dul li nga xam ne mooy tax mu tonawoo xéewali àdduna, waaye mooy tax it mu nekk ci àdduna te nekkin woo xam ne wi yàlla gërëm. te loolu mënoo ko lu dul nga nekk ci njub, waaye nga nekk ci li yàlla joxoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sunnam si nga koy dundal ci weer wu tedd di. kon weeru màggaa ngi nii, weeru barkeel a ngi nii woo xam ne nag yàlla nee na sama yërmande def na ñi ma ko farataal ci ñoom, muy jullit bu góor bi muy jullit bu jigéen bi, war naa fekk mu majeur mooy charte bi, waaye war naa fekk it mu bañ a tukki, waaye war naa fekk it mu wér ànd ak wér gu yaram. ñett yi mooy tax mu war ci ab jullit bu góor wa jigéen. moo tax sunu borom ne képp koo xam ne weeru teeru na nga fekk la nga majeur nga ànd ak dal wér gu yaram na nga woor, warugar la ci yow. warugar woowu nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour noppal nu wan nañu kañ lay dugg ak kañ lay jeex. mu ne nag yéen jullit ñi saa yu ngeen gisee weer wi foor leen, su ngeen ko gisee wari leen. waaye yàlla it ci mbaaxam wax nu ne bu koor gi fan lay doore ak fan lay jeexee.
mu nañuy fajar boo ñu ne asalaatu xayru mina nawm foofu la koor di dale ba jant bay so diggante bi nag si la yàlla tere lu mu la tere ci ngay bàyyi say lekk ak la mu la tere ak leneen loo xatuma laal lu safaanoo sunu borom moom nag ba tey jàppandal na noonu mu ne jaaral ko yonante bi salaa salaam nee na yàlla mi leen dimbal bëccëg bi ngeen koy woor guddi gi ngeen koy lekk mën ngeen a lekk ja ba fajar di xar diggante boobu lu leen fi neex na ngeen ko fi def ci lu neex dagan ci wàllu lekk loolu mooy wan ne pour rek yam joppandal nu ne ab jullit yàlla lu mu ko tegal rek jàppandal defal na ko jàppandal na ko la ca des waaye nee na it bu jant ba bu fajar xaree foofa kenn waratu la lekk foofa la sa koor di doore ba kere jant bay so kon yàlla mi dimbali yàlla na nu yàlla dimbali ba weer wi bu ñëwee ñu màng ko ci aw yiw li ci yàlla digle lépp ñuy góorgóorlu ba farlu ci waaye lépp lu mu tere yàlla bu ñu ko def ci weer woowu kon yéen jaam yàlla yi war na nag ci ñun jullit bu ne saa yu déggee wax yàlla ak yonentam la war mu farlu ci tënku ci moo xam lu mu digle la moo xam lu mu tere la rawatina nag dugg ci weer wu tedd wi nga xam ne wax nañu ne su ngeen ko gisee wari leen kon war na noo góorgóorlu ñëpp farlu ba buy ñaar fukki fan ak juróom-ñeentee ñëpp xoolandoo gisandoo bu ñu gisee nu woor waaye bu jeexee noonu it la ñuy def bu ñu gisee wari bu ñu gisul mottali weer wa fanweeri fan ni ñuy bu ñu gisul it ci Shaabaan bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeente it nu wori bu ñu gisee woor waaye bu ñu ko gisul matal fanweeri fan li nga xam ne moom la yàlla digle kon yàlla mii dimbali yàlla na nu yàlla dimbali ba ñu tënku ci santaane yàlla ak yonentam ndax loolu ci suñu tedd nga ak àdduna sa la nekk waaye mucc ak alaxira nekk barakallahu lakum wa qur'anil azim wa nafani ayakum bi ayati zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufun rahim ñu ngi sant yàlla buur bu màgg bi bu am yërmande ji ñeewantewu ci jaamam yi di ko seedal ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seedal na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga boobu yàlla nu ko yàlla fayal mboolem sahaabam yu tedd yi ginnaaw loolu yéen bokki jullit yi yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem weer wii bu teeroo am na ñoo xam ne moo leen autorisé wala moo leen may ne bu weer wi ñëwee teeroo ñoom mën nañoo bañ a oor mooy ki feebar ak ki tukki boo xam ne nag tukki boo xam ne charia nangu na ko waaye du tukki boo xam ne toppatu ñu xamee tourisme wala ngay def loo xam ne neen loi waaye dafa fekki jaamu yàlla la wala loo xam ne ab liggéey la wala loo xam ne da ngay uti loo xam ne daani doole yooyu moom mooy tukki yoo xam ne yàlla gërëm na ko yooyu boo ci defee fan ya nga dog soo ñëwee bu weer wala nga fay ko moo tax yàlla nee na képp koo xam ne weer wu teeru na la nga fekk nga feebar aw nga nekk ci tukki bu weer wa jeexee lim ba nga xam ne moom nga wala bés ya nga dogoon na nga ko fay ci ginnaaw weer wa kazalika niki noonu yàlla autorisé na may na it ki nga xam ne dafa mag goo xam ne dem na wër attanadul koor wala koo xam ne dafa feebar boo xam ne kenn yaakaar mu dina wér ñaar ñooñu may nañu leen ñuy dog weer wi lépp maa nga ko di dog waaye dañuy leel bés bu ne kenn ku ne da ngay leel miskin ba weer wi teru moo tax yàlla nee na ñi nga xam ne du ñu waree day metti ci ñoom ñooñu nañu dog waaye mel miskin bés bu ne ki nga xam ne jigéen ji nga xam ne nag dafa am bërëg gis mbërëg bi weer wi teeru wala mu wasin ci kooku it yàlla may na leen ñu dog ndax ki ñoom ñaar ku dogul war teggil na leen jaamu yàlla googu ba fen yooyu ñu ci am it bu weer wa jeexee dañu koy fay ginnaaw ramadan moo tax Aïcha radiyallahu taala anha mu yàlla gërëm ko nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam de benn bés ñëw nañu ñu wax de toog ci moom ñëpp ñu wax ne noonu ba ñu laata bu ñu weer wi daal teeru suñu gisee mbërëg yonent bi dañuy digal nu bañ a woor bu weer wa jeexee ñu fay ko waaye daawuñu digal ñu fay ak julli moo tax julli warul kenn ci ñi nga xam ne mooy jigéen ji mbërëg wala wasin weer ak lu waxtu yamat bés yamet teggil nañu ko weeru koor julli ga donte yàlla it du ko xañ tuyaaba ja ngir nga baax ak yàlla ak yërmandeem koo xam ne nag bi weeri teeroo it da nga nga wàccu te teyuloo ko dara nekku ci dara waru la su fekkee ne da ngaa bàyyi leneen nag dellu ci sa boli nga yëkk loolu benn bés da ngay fay dara kafaar du loo ci war
kon yow mbokkum jullit mi weeru mel nii nag ku ko am ak li ci yàlla dëxëñ ci ñëw war na nga góorgóorlu ba sa kem kàttan nga yiitewu ay mbiram ba lépp li la ci yàlla di ne bàyyi ko danga koy bàyyi ni ki lekk ak naan donte yii dalaa daganoon waaye ke la naan lu dagan bàyyi ko istimaal kon bàyyi loo xam boo amee xel da nga naan kon lu daganul moo matu la wax waaw ni ki nga ànd ak sa soxna ci bëccëg bi yooyu yëpp la yàlla dakaa tere ci bés bi donte dalaa dagan waaye bés ci guddi gi la dagan waaye bëccëg bi daganu la ni ki lekk ak naan yi su fajar ba fajar bi maanaam commencé ba fajar xar ba ci jant so loolu mooy sa koor moo tax képp koo xam ne lekk nga tig tayeef wala nga naan wala nga ànd ak sa soxna ci weeru koor wi waxuma la nga fay rek war la waaye kafaara da lay war ab daan te ku nekk xam ne na daan bi ne mooy ñaari weer yoo xamee da nga koy fay ngir benn bés loolu nag ku ko gis ak taayama war na ne dayoo koor ak màggaayam kon yàlla mi dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba nu moytu yépp yoo xam ne day tax yàlla daan yooyu mu nekk sunuy ndodd ndax weer woo xam ne dafa ñëw loo defoon ci fukki weer ak benn ma baal la ko waaye ngal la waaye su amee xel da nga góorgóorlu ba lépp lu neexul yàlla di nga ko daw kafaara boobu nag bi maanaam daan bi ñetti mbir la soo doon fekkoon ne da ngaa def lu neexul yàlla ci weer wi bi maanaam nga lekk wala nga naan wala nga ànd ak sa soxna te tayef ko benn nga goreel ab jaam soo ko mënul nga woor ñaari weer yoo xam ne day toftaloo doo ca dog benn bis donte am na ñuy wax naan mën nga ci waaye li gën a siiw mooy ñaari weer yi dañuy toftaloo loolu la Alxuraan wax soo ko mënul nga leel juróom benn fukki miskin waaw bés bu ne ñaari miskin ba kere weer wi teeru bokk na ci yeneen yoo xam ne nag donte du ñu ne dafay dog koor ci wàllu lu ñu yëg nii waaye moom nañu laan dina dog koor ci maanaam ndax soo ko defee la yàlla yi diggoon ci weeru ci aw yiw yépp da ngay sonal sa bopp waaye doo ko am bi maanaam tuyaaba ji du la fulal say julli du la ko nungul ngir lan ngir loo ci jongo ci ay melo ak jikko bu jikko bi ci gën a yées nag mooy fen ci weeru koor soo ko defee loo doon def ci weeru koor wi anul lenn lu la ci yàlla nungul wala tuyaaba wala nga ciy jëw wala nga ciy wax baat yu tegginu saaga wala ngay wax lu tegginu wax yox yu ñaaw wala ngay seede fen ay neen yii mooy li nga xam ne nag mooy feebaru jamono waaw feebaru jamono boo xam li gën a yées nag Seydi Thiaw yàlla gërëm ko daana wax ne fen day baaxul waaye bi gën a kilifa guy fen mooy yées te jamono ji nag fu ñu gis lii suñu feebar dëgg-dëgg mooy fen ak wor te fen man wor ak fen nag ñooy baat li la yoo xamee ne yu dendee waaye fen mooy njalbeen ga ndax fenkat boo gis ab workat lay doon kon yàlla ni yàlla dimbali ba jikki yu teddee di yii yàlla bu ñu weer wi itam ni yàlla wax ne ngeen bàyyi lekk ak naan waay ngal la waay kon jikko yu teddee di yi ak jëf yu ñaaw yi matu la wax kon yàlla na yàlla dimbal ba nu raxas suñu jikko yu teddee di yooyu ba bu weer wi ñëw ak njub ak dëggu la ñuy teeroo weer wi ba ñu màng ko ci aw yiw yomb na yàlla ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ngeen nee na nag képp koo xam ne mënoo bàyyi ay fen ak wer na la war na yàlla soxlawul sa koor ndax doo ci am dara am na imaam Muhammad Saxir yàlla na yàlla gërëm gu yokk ay leeram jële na ci Cheikh Jibril baayam ne imaamul Mahdi yu daana wax ne alayhi salaatu wasalaam waaye ngal la waaye moytu leen sonn ak sonn way sonn ndooña moytu leen perte ak way perte ndooña sonn way sonn ñuy woor ba weeru jeex te la cee yàlla digul amoo ko kon sonnal nga sa xiif rek nga am ca weer wa waaye amu ca benn tuyaaba loolu nag mooy li nga lenn mënuñu koy def mooy jikki yu teddee ji ak jëf yu ñaaw yi ak li nga xam ne moom lépp lu yàlla tere ci yeneen weer yi fii la ko gën a tere kon yàlla mi dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba nun ñëpp ñu nekk ci nit ñi nga xam ne nit yi saalixiina yi la di wax dëgg di def dëgg ak sori lépp loo xam ne lu safaanoo ak wor ak lépp loo xam ne ak day ak wuruj la wala ak féewala ay diggante jullit yàlla yomb na yàlla na ko dem allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa ghina ya rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfir Allahu lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat